important alors Djimbory ni nga gisee kaddu Mara Niass yi donc yow qu'est-ce que ça t'a fait et puis nga analyser à juste valeur donc bu ñu déggee Mara sentir ne un peu mu ngi ci danger lan moo ci sa xalaat. Bamba Mara Niass gis naa ko mu génn. bi mu génnee taxaw di wax est-ce que xam nga Mara dafa génn kalaame réew mi. ok xam nga léegi Mara mi ngi ci biir réew mi mais dafa am benn xaaj bu mu yaakaar ne ñi ngi ci wetam am benn xaaj bu mu yaakaar ne nekkatuñ ci wetam léegi ci ñaari xaaj yooyu kan la ciy waxal parce que am na ay tur yu mu cité ne ñooñu nañu taxaw ci sécurité am. léegi ñan ci réew mi la Mara di kalaame pour ñu jóg ci ñoom parce que xam nga Bamba. réew mi tey bëri na ñu koy wax quoi Sénégal ne boo leen jëloon ñoom ñëpp dugal leen ci cin jarul nga ciy teg kubéer bàyyil noonu ku nar a génn sa morom moo lay xëcc nga dugg. loolu mooy lan soxor wala. waaw non xam nga tey Mara ni mel yàlla moo ko def. du dëgg xëy na yow mu fekk la ci yow li ngi tey man damay jaakaar ni ñi bokk teen rek ñooy laxasoo buum. c'est-à-dire Mara tey man suñ ma doon wax ni demal wër ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a fexeel wala ñoom lay déranger wala dara man damay dem wër ci ñi nga xam ni dañuy def affaire u sëriñ quoi xam nga Mara pour man li muy def ak sëriñ si li ñuy def est-ce que xam nga bokkut xam nga Mara lal la ñu bëri dañ naan Mara sëriñ la xam nga Mara lal la saltige la waaw xoola balaa est-ce que xam nga balaa tubaab yi di ñëw di gouverner fii xoola dafa amoon jaraaf am ndey jàmboor am grand sëriñ am saltige moom lañ daan jox mooy génn ne réew mi kat gis naa nangam nañu génn def ay sarax bu ñu defee ay sarax réew mi dina ci mucc mais mosuloo gis moom comme domaine bi yeneen gaa yi nekk mu nekk ci xam nga moom am na ñoo xam ne saa bu ñu génnee dañuy wax ak ay nit moom saa bu génnee day wax ak réew mi léegi nan ñoo nekk ci réew mi ba pare bëgguñu réew mi am jàmm pour man buñ doon wër ay noonam dañuy dem seeti ci ñi nga xam ne parewuñu pour réew mi am jàmm mais dafa naa ni moom warta mën a képp ku ko gis war nga ko mën sopp ci lan man lenn rek laa ko jàppee mooy danaan réew mi de gis naa ko muy dem ci place sàngam kon xam nga waxaale na ma waxaale na la waxaale na keneen ak keneen mais am na ñoo xam ne chaque jour dañuy génn ni nangam gi mu leer la ñii ñëpp seen bopp la ñuy waxee tey jii est-ce que image léegi Bamba est-ce que amuñu droit kenn ku ci nekk kii waxee boppam ak kii waxal réew mi kan moo gën a baax defe naa kiy waxal réew mi kon léegi moom su fekkante ni ay nit dañ koy topp di ko localiser di ko indil ay jafe-jafe di ko jéem a tiital di ko jéem a xoqatal léegi si lan lañ bëgg mu noppi parce que gisoo goo fi mu wax fi nit musiba gisoo fi mu saaga fi nit gisoo mu xas fi nit danaan réew mi fii la jëm nañ fexee génnee ay sarax léegi kon ñooñu nga xam ne dañuy attaquer Serigne Mara léegi dañoo bëgg réew mi dugg ci guuta wala lal parce que tey nit ki soo koy songu dafa am côté boo xam ne boo ko fa songee gis nga nit ku nekk soo ñëwoon tey daaw ñëw ne ma man kat sama koñ dañ may def ak nangam suñ ko analyser rek dañuy xam ñan la moom defe naa moom Ousmane Sonko boobu ba léegi mi ngi koy jàppale si ñàkk am jàmm bi Sonko ñàkkoon am jàmm mu nekk ci ba tey yàlla dogal Ousmane Sonko am jàmm moom mu bëgg a ñàkk jàmm waaw moom mu bëgg a ñàkk jàmm léegi nag su bëggee ñàkk jàmm pour man ñi mu woo war na leen a woo xanaa loo am na ñoo xam ne bu ñu nee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko maa ngi leen di woo day bu neexee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tereewul ñoom ñooy président ñëpp kii mooy président premier ministre ñëpp am nañ droit duñ la wuy si mais Mara su saa bu génnee daan ni Bassirou Diomaye Faye maa ngi lay woo ak président Ousmane Sonko est-ce que xam nga ñooñu dañ ko war a wuy si bu gaaw walla parce que tey su fekkante ne xam nga su fekk weñ dee na si soow mais du xaroon da koo bëgg rek tey xoola ku boo jeexee nooni Mara diñ si fekk nooni Ousmane Sonko soo jeexee nooni Mara
di nga si fekk noonu Bassirou Diomaye Faye mais léegi soo génnee Mara indiwaat ko si population bi ndax nit amul droit fekk ko seet ki mu mun a àndal mu ànd ak moom. pourtant am na ay sëriñ ñu àndoon ak Macky Sall. dëgg la. waxal. dëgg la naan ko gëmmal dóor xàccal dóor dóoral si seen bët yi moom boobu pourtant boobu la gënoon metti mu taxaw ci soxlay ñan léegi Mara bi nga xam ne ni Ousmane Sonko mi ngi nekk si jafe-jafe Mara léegi Ousmane Sonko la àndaloon wala population bi la àndaloon dafa boole population bi parce que population bi dañoo gisoon Ousmane Sonko moo ñu arrangé. mu xool lu peuple bi bëgg Mara nekk ba pare tamit boole alalam ak lépp lu mu am tasaare ko sénégalais yi du dëgg ba pare soo ko gisee rek xam ne kii sénégalais la ci yiw bi ci dal bi ak lépp parce que ñun gis nañ ñoo xam ne ay jaan ak yu salte yooyu la ñuy yor ay xërëm ñuy nandaloo yu kenn xamul mais du ko defee noonu day ñëw civilisé nice ñëw jël la yow wax li muy wax après ay fan ñu gis ni loolu nekk. mais loolu lii lan la ko mën a yàqal dem ku dem ba mënatoo liggéey sax mën a wootanteeg nit ñi téléphone pour mën a def sa liggéey. waaw mais te famille yaakaar ko. waaw mais xam nga man Mara pour man du ma dem si côté yaayam parce que chaque jour ma wax leen yaayam quoi. comprendre parce que man yaayi Mara laa njëkk a xam Mara. ok du dëgg waaw yaayam. parce que sama doom laa yóbbu woon mu dem si daara saa bu ñëwee set wecc yore ay yére ma ne ko mais yow kan moo lay jox lii mu ne ma benn maire ndekete maire boobu mooy yaayi Mara. comprendre nga ni mu la wax. defe naa nag su fekkente ne yow sa ndey dafa jóg. du dëgg dafa daan pour daan la du yomb mais léegi xam nga lan laa siy giseen dañoo bëgg sénégalais yi ñoo bëgg a perte ñii attaqué Mara dañoo bëgg a pertal yenn sénégalais yi. parce que tey xoola koo gëmul Bamba am na ku ko gëm. man gis naa benn ko xam ne kilifa la xoola Mara rek la gëm xoola judoom rek lay télécharge lu mu wax gëm na ko lu mu wax mu waaj mais ñooñu nga xam ne ni dañoo nekk ci ginnaaw Mara bëgg ko te yàlla tax bëgg ko pour métier léegi ñooñu fan lañ leen di dugal parce que tey soo gisee ñu fal président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dafa am ñu leen sopp bi moo tax ñu ñëw sécuriser leen léegi Mara tamit boo gisee mu nekk fi di fi am ay taraangaam di fi am jàmm daan fi am jàmmam daan fi am salaamam génn wàllu sénégalais yi tamit sopp bi dañ ko sopp léegi ndax duñ ko sécuriser ndax ñi ko sopp mais tey jii suñu bëggee bàyyi Mara gars yi xoqatal ko ba nga xam ne day génn ci Sénégal gii génn ci loxoom kon est-ce que amul ñu xam ne dafa am lu ñu nar parce que ki lay wax lu ñëwagul bu fekkee nit ñëw na tee ko koo wax est-ce que kooku amul lu muy pare moom tamit te bañ ku ko gis parce que dem ci sëriñ di ko préparer pour mu dee pour mu def nangam ak nangam mooy li ma lay wax rek xam nga sëriñ si boo leen boolee ñoom ñëpp kenn ku si nekk xoola sa bopp nga tal quoi taloo sa morom parce que bu nee am na ñoo xam ne nii sax dañuy dem ci sëriñ pour sëriñ bi def ko loo xam ne nii pour mu taqalikoo sagom pour mu dee wala pour mu nàngam mais sëriñ yooyu duñ ay nit parce que ki nga xam ne yéen a bokk lu ngeen di def yaa ngi dégg kooku nit war ko mën a ñëw ci moom ngay fexeel kooku mais nag defe naa ne Mara moom suñ koy fexeel est-ce que duñ doon junniy sëriñ ba pare parce que kuy déranger ay sëriñ defe naa benn sëriñ ak pépp sëriñ ñii mënuñu la fexeel mais ñun ñëpp tamit ñun ñi ko sopp benn sant rek lañ war a def sant yàlla xam nga mooy lan bi mu ko yëgee d'accord parce que su ko bettoon dinañu bekkaale te su ko bettoon dana ñaaw trop ci ñun ñaaw ci moom mais gis nga lim la wax nee na xam na leen comme xam na leen nag wala alhamdulilah mais daal li ñuy ñaan mooy képp ko xam ne nii même bu dul woon Mara Niass laa wax de mu doon benn citoyen boo xam ni du sëriñ du ñu apporter dara dañ ko war a protéger waxuma laa ki nga xam ne nii day jëriñ askanam dara di jëriñ waa këram dara jëriñu yaayam dara jëriñ ay mbokkam dara jëriñaale réew mi c'est important merci beaucoup parce que jëriñul Ousmane Sonko kese jëriñul Bassirou Diomaye kese réew mi yëpp la doon jëriñ parce que tolloon nañ ay temps ñu nekk ci njàqare nii man nii keneen ak keneen dañ ko daan déglu parce que boobu déglu bi ñun nii ñëpp dañ daan télécharger ay vidéo pour lan bugg a xam daal fan la réew mi di dem parce que ay nit ñoo fi nekkoon taxaw ci xar kanamu réew mi ne ñu lii dong mooy am mu nañu moom mu nañu
bu leen jaay seen ngor bu leen def yenn yi réew mi incha allah li ngeen bëgg ci diw ak diw dinañ ko doon ba tey ñu doon ko en tout cas daal yàlla miy sàmm yàlla na ko sàmm ci barke yonent yàlla Muhammad. nit la koo xam ne ku jariñ réewam la. nit koo xam ne ku sonnal réewam la ndax ba mu fiy nekk di nekk au top di niital président Ousmane Sonko yoonam. toog na fi yaa plateau direct ba mu naan yoon bii muy ñëw ca yoonu Koungheul ba leeru balaa moo pare jóg ci plateau bi lañ ko wax ñu ne ko nit te ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko leeral na ci lu ne li na ci réew mi te boobaa waa côté bee APR woo nañ ko dig nañ ko lu ne ñaata milliards dig nañ ko waaye mu goree rek boobu président Diomaye ak réew mi moo ko def appel bi mu def nag appel la boo xam ne pour ñu bàyyi ko xel ndax maanaam tollul foo xam ne ku mën a toog ba xam ne ñu nekk Amérique nekk Sénégal nekk feneen ak feneen ñoom ñëpp booloo di def ay plan di lan la gis rek ndax lan Mara moo leen déranger dafa nekk ci sëriñ si ba tey ba ci politique bi passé parce que dañoo yaakaar ni li yëpp buñ ko ñàkkee lépp lu ñuy waxtaane seen kër yi lépp li ñuy waxtaane seen néeg yi Mara bokk na ci lu muy xam di ko tegal président Ousmane Sonko di ko niital yoonam di génne ay sarax di ko fa def kon nag lobby yooyu tey bu demee ba xam ne ay lobby lañu ba xam ku ci ne fa nga nekk kon lii mu génn def nii ñamali la te xam naa ne peut-être Mara denc la ci sax lu gën a garaaw lii waaye nañu arrêté moo gën te ñu xam ne kii ñu jóg bëgg a jóg dal ci kawam du teg vide du bopp kase am na loo xam ne yàlla suñu borom du def la ci moom dañ ko waajal bu baax a baax xoolaat te ñu génn ci yii ñu nekk te ñu bàyyi doomu jàmbur ji nga xam ne sonn na macha allah borom ndey ju baax ay famem baax mu baax loolu liggéey dong te dimbali réewam moo ko tax a jóg. merci beaucoup jërëjëf ci allez-y Mounass ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat. voilà xanaa kay Bamba li nga xamante ni moom la ñuy wax ci affaire Mara Niass bi mooy doomu réew mi bu amee problème.